alhamdulillahi allazi alal huda hadani summa ila tariqatil cheikhina wa imam usna Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mbokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel xam ngeen ni nag bu waxtu yi jotee fii ñu tàmbali li nga xam ni bu ñu duggee janvier ba mu xaaj xel yëpp dem ci li nga xam ne moo di guddi Cheikh Talibou laylatul hamdi wa sukuri li rabbil hamdi wa sukuri guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm ki woote loolu nag mooy jàmbaar ji Cheikh Abdou Aziz nga xam ni mooy donnu Cheikh na Cheikh Sadbou nga xam ni moo ñëw mottali mission maam Cheikh na Cheikh Sadbou ba tax na xalifaam bi jàmbaar ji ci personnalité Cheikh Naama Aydara dekkal liggéeyu baayam bi ànd ceeg ay doomi baayam ànd ceeg jamaatul sarixatul xaadiriya tey nag ñu ngi fii nga xam ni moo di géejawaay ci BRT bi fas yéene ànd ak yéen doxantu waxtaanee guddi gi loolu nag mooy ubbi li nga xam ne moo di jotaayu gàmb gi waaye xam ngeen ni bu gàmb gi tàmbalee Télé Xaadira International Al Amzali TV ñu ànd ak yéen waxtaan ak yéen bëggal leen ci Cheikh al Islam ba tax na damay woo ki nga xam ne moo di sama baay El Hadji Cheikh Antou Fall mu daal di ñëw fekk sama ki doxantu bi xool naka lay wax nga xam ne moo di guddi gi père maa ngi lay nuyu di la jaar tey ñu ngi fii ci géejawaay di waajal li nga xam ne moo doxantu Cheikh guddi Cheikh Talibou yi macha allah Hadj Ousmane ñu ngi leen nuyu ñëpp di nuyu mbokk taalibe yi di nuyu mbokk jullit yëpp macha allah di alhamdulilah ala huda hadani suma ila tariqatil Jeylaani ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad ñu ngi sant suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar àddina ak alaxira Cheikh Naama Aydara yal na yàlla gudd fanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad salaa salaam di la nuyu bu baax. macha allah tey nag ñu ngi fi nga xam ni moo di géejawaay di waajal guddi gu mag laataa ñuy sori rek ma bëgg nga firil ma laylatul hamdi wa sukuri bil hamdi wa sukuri mu mel ni Cheikh Abdou Aziz. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz wax xeer. sant yàlla bu dégg jamono. waaw dégg maamam. macha allah mu ne laylatul hamd guddi cant wa sukuri ak ngërëm. kan lañ war a cant ak ngërëm ñeel borom. cant ak ngërëm. muy kan. yàlla la ñu war a sant. buur bi azza wa jalla moom buur bi azza wa jalla buñ ko sante ba noppi dellu santaat. ki nga xamante ne nii mooy baayam moo tax ñu sant yàlla muy Cheikh na Cheikh Talibou doomu Cheikh na Cheikh Sadbou yal na yàlla yokk leeram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. balaa maa wéy ak yow xam ngeen ni ba tey lii nag doxantu kese la Alaaji Thierno Dieng mu Cheikh Abdou Aziz di ambassadeur moom xam naa day maddaa ñëw maddaal ma xaala aboo ñu doxantu ak moom incha allah rabbi Alaaji Thierno nga xam ni da moom rek laay dégg mu naan ginnaaw yoon ci yàlla Muhammad Cheikh Abdou Aziz dama gënal ñëpp. fier ci moom di ambassadeur Thierno nga ni lan nooy duggee Thierno nooy duggee ci doxantu bi alabo Abdoul Aziz Sy Sadou abi lillahi taala alhamdu bu la neexee nga ni xaalabo Abdoul Aziz salam sali mustaghfiran min kulli zanbil asli bàyyi Cheikh Naama bàyyi Cheikh Naama Cheikh Abdoul Aziz Talibou ya Cheikh al Islam ñun waa jama ñoo ngi lay gërëm ndax yaa ñu wan li tax ñu gëm ni buur yàlla bëggee ku ko gëm Cheikh Abdoul Aziz Sy Aydara dégg na saalu daa wana daa moom Cheikh Abdou Aziz wa nuuru wal karamo moom dégg na wa ibnu wal xasab rafi wal ikamo Cheikh Abdoul Aziz mooy musjaan al xawsu wa ibnu xawsu salil fadilina wa saadulayi saadomo Cheikh Abdoul Aziz saad boo ne woon mooy xalifaam Abdoul Aziz Cheikh al Islam dakk na indi salaam yàlla ko def xawsu samaan bàyyi Cheikh Naama borom ñetti xilaafa ya sëri Cheikh Naama Aydara xalifa Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Sadbou xalifa général de Khadir baayu Aysato Fatima Cheikh Naama waaye moom du bakku naan du ma morom yàlla ko def amul morom Chérif Cheikh Naama Aydara tarixa Xaadir dekkit na ànd ak samay te yokkut na jaajëf liggéey bi sell na Chérif Cheikh Naama Aydara
jalla jalal def na ca moom ràññe xàmmee ba tax na moom dunyaa ni seetu ci loxoom Serigne Cheikh Naama Aidara yàlla ko buur bi yàlla aar na ñëpp booloo nan ko kaar yal na ko yàlla dolli leer ci barke maamam Aidara taaw lay woo bu yaay jaaxle nag ceeb nga ni bu yaay jaaxle taaw lay woo Serigne Cheikh Naama yow yaay taaw Cheikh Naama Aïssatou yaayam doomi Cheikh Mouhamadoul Maalum xasanaay maamam Cheikh Naama Aidara boo doon jaan ñaari bopp ngay saxo ko mat de sukulugu bete bete baange Cheikh Naama yow yaay taaw moo doon maamam Aliyo ci njàmbaar moo doon maamam Jeyliyo moo doon Cheikhuna al Fadil moo doon Saadu Aidara moo doon Cheikh Naama Aidara dundal yaa doon Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz yaay doon Cheikh Saadul Abi tey lu leen gaa yi déglu leen ñu waxtaane borom xilaafa ge waay gars yi teewlu leen bu ngeen teewloo ñu waxtaanee borom xilaafa gi ci laay jaaree di dugal sama baay ju baax ji alaaji Cheikh Abdou Aziz Sow ñii rek tey li ma neex ci ànd gi mooy ñi ma àndal nii ku ci ne sa baay la woon ak Cheikh Abdou Aziz ku ci ne sa maam la woon ak Cheikh Talib Bouya waaye ku ci ne ànd nga tey ànd bu rafet ak ki nga xam ne moo di xalifa bi Cheikh Naama ibnu Cheikh Abdou Aziz damay dugal nag sama xarit ceebu naar moo ci mën taasim moo ci raw tabarkàlla macha allah Cheikh Abdou kàlla saa yu ñu wootee nga ñëw waaye saa yoo teewee di nga teewal jeunesse su jamaa bi yëpp tabarkàlla macha allah comme ni antu di teewalee bi képp ku président jamaatu nasri Thierno di ko teewalee képp ku taggantu ci jamaatu nasri noonu ngay teewalee jeunesse su jamaa bi xam naa ne fi mu ne amatoo benn direction amatoo mbégte bu dul direction guddi Cheikh Talib Bouya ñu ngi lay ziar lan nga yëg. waaw El Hadj Ousmane maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla na yàlla dafa leen yéen ñëpp jàmm. di nuyu Cheikh Antou Fall ak Cheikh Thierno ak Cheikh Isaaxa Diallo muy Cheikh Diallo li ñuy waaj nag moom la àdduna bi yëpp di waaj muy guddi Cheikh na Cheikh Talib Bouya. looy wax jeunesse bi ren nan lañ war a taxawee. jeunesse bi li ñuy war a taxawee rek mooy ànd ak dal ànd ak yar ak teggin xam ne bés bi ñuy waajal nii Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ñu wax nañu amul benn bés bu ko gënal bés boobu ndax ki ñu jox bés bi muy Cheikh na Cheikh Talib Bouya nga xamante ni moom mooy waajuram moom mu nekk caatu Cheikh na Cheikh Talib Bouya mu ànd ceeg ay magam yi nga xamante ni tey ñoom ñëpp tey ñu ngi saali xëy na tëdd ma ciy lim Cheikh na Cheikh Aya doomu Cheikh Talib Bouya nga xamante ni ñooñu tey ñooy ay baayu Cheikh Naama nga xamante ni mooy sunu xalifa général di xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu fii nga xamante ni mooy si Sénégal ak li wër àdduna bi kooku tey moom moo toogal tey Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz tey fii ci Sénégal toogal fi Jamaatul Nasri di waajal nag guddi Cheikh na Cheikh Talib Bouya kon nag bu fekkee ne tey Cheikh na Cheikh Talib Bouya nga xamante ni tey moom mooy borom jamono Cheikh na Cheikh Talib Bouya di bàyyi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz nekk maamu Cheikh na Cheikh Naama kon Cheikh Naama tamit wàcc na waaw ndax li ko fi bàyyil nii ku ko fi bàyyi ku ko fi sax bàyyiloon nga daw ndax Jamaatul Nasri tarixatul xaadiriya fi mu yi ko téewoon ñooñu ñëpp dem tey bàyyi fi Cheikh Naama téye ko 19 ans loolu kuñ fi bàyyi woon nga daw. 19 ans yi at bu jot dàq ba loolu mooy mës a am ndax ñoom ay sëtu Cheikh na Cheikh Talib Bouya li nag te Cheikh na Cheikh Talib mooy borom wërsëg. zaaki lañ ko doon wax. borom wërsëg bu bëri bi. waaye nag ku ma gis ne ma an sa papa donte du sam papa sax mais xam naa ma jox ko cër bi rek taarkalla alaaji Cheikh Isaaxa Diallo Cheikh bu na Diallo lay bàyyi ba àndoon ak Cheikh al Islam fu Cheikh al Islam masaana wax wala laataa mu wax jox ko mu wax ba noppi góor gi ci xam-xam gi Cheikh Isaaxa Diallo nga xam ne tey moom it nag bi Cheikh bu na Diallo demee Cheikh Abdou Aziz dem mu ànd ak Cheikh Naama ànd bu rafet bàyyi booy maa ngi lay nuyu
maa ngi lay ziar maa ngi laa ndokkeel ndax guddi gii buy jublu si ku gis ku bokk Jamaatu Nasr war nga koo ndokkeel ni Cheikh Ibrahima Niass doon ndokkalee boppam bu yëgee ni weeru gàmmu tëru na tabaarkalla macha allah noonu la mel ak Cheikh maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa ngi lay ndokkeel. Alaaji Ousmane namoon naa la alhamdulilahi rabil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu ngi nuyu réew mi yëpp di jiital ci nuyoo waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ziyaara di leen tatagal di leen jox seen wàccuwaay ndax xadimu Xuraysh wala taqdimuha waaye nag di nuyu kenn nga xam ne mooy sunu buntu nag ci kër Cheikhna Cheikh Saad Bou mooy borom jàmm ak jamono ki baax ba réew mépp xam ni dëgg-dëgg nag moo baax muy Cheikh Naama Haydara xalifa général des Xaadir xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bou ñu nekk nag ci 35e édition muy guddi Cheikh Talibou guddi laylatul hamdi wa shukru li rabbil hamdi wa shukri guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm ndax ki ko yooyoo mooy ki nga xam ne mooy subhanahu wa taala ndax li tax mu def ko mooy at ma mu juddoo di 1945 ñëpp xam ni àdduna mu ngi nekk ci xat-xat nekk ci guerre àdduna bi jaxasoo lool waaye keroog bi Cheikh Abdoul Aziz ganee àdduna ci la lépp sedd lépp nooy lépp jaaraat ci yoon mu toog ak baayam Cheikhna Cheikh Talibou nga xam ni Cheikh Talibou Zaki nga xam ni moo sakkan nag ba meññ ñi sakkan macha allah fa tabaarakallaahu bis boobu la ñuy jëm Alaaji Ousmane. tabaarkalla macha allah Cheikh Abdoul Aziz bi muy daaneel léegi mi ngi daaneel ci ñi sampoon Jamaatu Nasri 89 ba 2006 mu nekkoon ay jàmbaar di ay doomi Cheikh Talibou ñu bàyyi fi liggéey bu mag mais ki taawu liggéey bi ba laalul suuf mu ñu doon def benn mu def ñaar mu ñu doon def ñaar mu def ñett yokku bis bi muy Cheikh Naama Haydara kan mooy Cheikh Naama ak jàmbaarteem. macha allah fa tabaarakallaahu Cheikh Naama Haydara buñ koy waxtaanee fii ba suba du jeex ndax ki nga xam ni ko Cheikh Antou Fall di waxee bu baayam dellusiwaatoon du defaraat toogaayam wulaat Cheikh na yëpp bëgg ko nag ñëpp naw ko ci personnalité am fullaam faydaam bëgg diina ji lool bëgg tarixa bi lool waaye bëgg fii ñu nekk muy Sénégal ba tax ngeen gis ngeen lu jot a am ci réew mi rek muy tiis muy naqar bànneex lépp dugal na ci loxoom baa mu dugal ci kàddoom dugal ci alalam ndax xam na ni maamam Cheikhna Cheikh Saad Bou la mu waxoon baayam mu sanc fii ci Thiès mu ñëw moom dëggal loolu ndax xamoon na ni baayam bi mu fi nekkee ñëpp la am lante woon sëriñ sépp xam na ne am na ku ma laaj ne ma Cheikh Naama lu rafet li muy def ma ne ko lan la mu ne ma day fëgg këru diine yëpp xalifa yëpp mu jaar fa foofu la ñuy tàbbee sax nuy xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassir Mbacké yàlla na ko yàlla wéral Serigne Babacar Sy Mansour waaye ki ko jox jaasi tuddee ko Seyful Islam lan moo tax mu tuddee ko njàmbaaram xam ni moo donnu maamam Seydina Alin muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass mu baax mi le nga xam ni ba mu ko gisee dana ko naw naa la bëgg naa la fonk naa la ndax keroog bi Alaaji Ibrahima Niass di inauguré jumaa ji dañ ni tànk Cheikh Talibou ñëwul du inauguré jumaa ji kon loolu dafa yàgg fii ci Sénégal moo tax bi bàyyam Cheikh Abdou Aziz ñëwee dafa boolewaat loolu lépp gis nañu Alaaji Abdou Aziz da baax yàlla nañu yàlla taas ci barkeem dawal na otoom Tiwaawan ba Thiès biir kër Cheikh Abdoul Aziz fekk ko fa mu ne maa ngi leen yóbbante seede ni ñëw naa fi man Alaaji Abdou waaye tey na ngeen ma waxal góor gi ne ko ku bëgg doomu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la kon nag bu sëtam nekkee fii ci Sénégal baax lool muy Cheikh Naama Haydara bëgg kilifa diine yëpp bëgg ñëpp bëgg réew mi yëpp Alaaji Ousmane bu wootee ñëppay ñëw. Tarkalla mi ngi noonu bu wootee ñëppay ñëw xam naa macha allah ndax nii la ñu tàmbalee fi nga xam ne moo di Dakar la ñu tàmbalee daañu dem fi nga xam ne moo di Thiès bu ñu jugee Thiès daañu dellu si waat Dakar daañu def ay tour yoo xam ne incha allah rabbi yëpp dina doon tour yoo xam ni daañu dem Mbour incha allah rabbi wax naa ko démb yàlla nañ koy def bay doxoon biir Madinatu Munawwara xam nga ni ñu doxee ni tarkalla macha allah bu ñu dox ci pavillon vert bi di waxtaane Cheikh Abdou Aziz loolu Cheikh na du ko bañ tarkalla macha allah Cheikh Anta ñan ngay woo ci bés bi ak yan kàddu nga ci sof li Cheikh Diallo wax. waaw jërëjëf Hadj Ousmane tubaarkàlla macha allah
di ñaan liñ ko tàmbale ci bismillah ñu eggale ci alhamdulilah macha allah di ci woo nag Sénégal gépp di ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ndax buñ ne seex al islam l'islam bi yëpp la kon bu seex al islam xewlee sayful islam di ko organiser muy Cheikh Naama kon woo nañu àddina yëpp sayful islam di ko organiser waaw Cheikh da ko wax léegi ndax la ka suñu maam ja ca Kaolack wax ne ko yow yaay sayful islam bu doonee doomu Cheikh al islam kon mbattu dellu na ca ndaala kon macha allah ñi ngi woo képp kuy jullit rawatina nag tarixa xaadr waa kër Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadal waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou waa Jamaat Nasr nag en plus particulièrement région de Dakar la ko dalee Ngor Wakaam ba jëm Bargny ba Thiès bàyyiwuñu benn cellule bàyyiwuñu benn département bàyyiwuñu benn kenn ki nga xamante ni taalibe nga ci Jamaat Nasr ñi ngi leen di woo ñu àndandoo yëkkateendoo dóorandoo liggéey suñu liggéey bi nga xamante ni moom la suñu baay ak suñu wasila Cheikh Abdoul Aziz Baye mooy Jamaatu Nasr ak guddi Cheikh Talibouya bi kon ñi ngi woo képp kuy bokk ci Jamaatu Nasr képp ku bokk ci tarixa bi ñu ngi lay woo ndax bu ñu woowee kenn ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bou rek woo nañu ñëpp kon macha allah ñi ngi woo ñëpp daal ñëpp nañ ñëw ànd ak ñun le 7 le 8 le 9 février incha allah fële ca Thiès jàmm gan Nimjaat lieu de départ yi nag fii Dakar Pikine am nañ fa cellule am na ay bus yu fay taxaw Géejawaay fii am nañ fi cellule am na ay fi bus yu fi départ Las Palmas kazale ko Parcelles kazale ko Wakaam Jëppal fa tabarkalla macha allah ba Mermoz ñi ngi woo ñëpp présidente Cheikha Ndeye Sow yow mi nga xamante ne yaayu daara ji fii ñi ngi lay woo nga woote ci turu jigéen ñëpp macha allah yàlla na yàlla def jàmm ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaarkàlla mi ngi noonu dégg ngeen wootewu président Jamaatu Nasr fii ci Ndakaaru tubaarkàlla macha allah waaye nag Thierno moom it di jàmbaar ci mbir mi te nekk fii Dakar mën naa wayaat waaye mën naa woote ci turu képp ku tagg Seydina Mohamed ci bis bi ndax bis bi bu cérémonie bi jeexee à partir de 22h dañuy fanaanee bàkk yontu yàlla Mohamed ñu noppee Cheikh Naama waxtaanal ñu waxtaan woo xam ne tubaarkàlla macha allah alaaji Cheikh dañoo léegi programme bi waaye Thierno it ñu bàyyi la tubaarkàlla macha allah nga am loo ñu mayaat doo ko woote. jërëjëf Ousmane maa ngi lay nuyu di la siyaar di nuyu sama mag yi ma àndal ñoom ñëpp macha allah di nuyu suñu sëriñ suñu wasila suñu xalifa muy sëriñ Cheikh Naama di ñaan yàlla guddal fanam may ko wér ci barke baayam ak ci barke maamam comme ni nga ko waxee rek guddi Cheikh Talibouya guddi ñëpp la kon képp kuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek woo nañ la ci ndax loolu la Cheikh Naama wax nañ woo ñëpp ñu ñëw ñu teral leen tatagal leen ndax ñoo moom bés bi nag ñun ñoo xewle te Cheikh Abdou Aziz ñëpp ko bokk dégg naa ci waxam mu ne man Cheikh Abdou Aziz ñëpp moom képp ku naa ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah rek man Cheikh Abdou Aziz yaa moom ni ko yàlla waxee sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dama laa yónni ci jaam ñi wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas la ko yàlla wax kon Cheikh Abdou Aziz tamit fa la bokk Cheikh naa mi ko doon nit noonu la mel kuy tagg yonent bi ku ñëw ak ku ñëwul sax bu gàmm gi passé xàmmewul ku ñëw ku ñëwul daje naag taggkatu yonent bi Nimzaat mu ne man de ñëwuma ñëwaanuma waaye damaa toog rek sama wéef sonné muy sa sëriñ bi Cheikh Naama ma ne ko man ñëw ma ci gàmm gi mu ne ma xaw ma ku ñëw ku ñëwul taggkatu yonent bi rek dama la yónnee sama addee maam Cheikh Talibouya ndax man utuma dara ci gàmm gi lu ma am dama koy dugal ci gàmm gi kon nag ñu nit taalibe luñ am nañ ko dugal ci gàmm gi ginnaaw suñu sëriñ mooy def loolu ñi ci gàmm gi sama yaay Sali Sarr nee na ma gàmm gi Thierno mu ne ma noo mën a ñuuxoo baas bi sax ñuuxu ko mu ne ma Cheikh Abdou Aziz léppam fii la kon nag ku ñëwit guddi gi na nga fexe dugg ci biir di julli ci yonent bi di ñaan yàlla faj sa aajo ci barki Cheikh Talibouya kon Ousmane kàddu gaa ngi loolu. jërëjëf tabaarkalla macha allah maa ko dippee ministre de la jeunesse Cheikh Abdou Aziz ku wax guddi Cheikh Talibouya wax jeunesse bi ban message ngay lancé jeunesse bi ci yar ak teggin ak accueillir bi ak li nga xam ne mooy organisation bi incha allah rabbi. waaw El Hadj Ousmane jeunesse bi moom xam nga jamono bi dañ naan rakkaaju dañoo xaw a rakkaaju plus bu mag sax waaw di woo nag waa Tambacounda jeunesse su Tambacounda di woo jeunesse su Kaolack di woo jeunesse su Fatick di woo jeunesse su Diourbel di woo jeunesse su Thiès
Dakar bàyyiwuñu benn cellule boo xamante ni Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz rek moo fi bàyyi woon tey Cheikh Naama continuer di ko taxawal ñu ngi si woo ñëpp di leen di wax rek ne bés bii ñun mooy suñu bés bi ñu gën a bëgg ci àdduna ñun Ousmane ñun est-ce xam nga ne bés bii rek la ñuy sol yére la ñuy ñawlu guddi Cheikh Talla Bouye kase ñun tabaski suñu yére gàmm moom la ñuy tabaskee yàlla xam na ko même suñuy soxna sax seen yére gàmmu la ñuy tabaskee ñun gàmm mooy suñu lépp di wax jeunesse bi rek ne Cheikh Naama Aidara nee na neex nee na ko ñëpp yëg na ñëpp kontaan na xumb na neex na ñëpp lekk ba suur naan ba màndi sol yére yi gën a rafet sa yére yi nga indi ko sol ko teeru say gan teral leen comme ni ko Cheikh Thierno waxee waaw teral leen bu baax génn néeg yi génn kër yi génn saal yi génn lépp jox ko gan yi ndax ñun rek ñoo fiy gàmmu nag juróomi fan ñun ñoo fiy gàmmu jeudi ba mardi ñun rek ñoo ko fiy def waaw kon loolu rek laa am ci lu may wax nañu ibbi kër yi yaatal xol yi berne gan yi ndax gan moom neex naa muñal waaw kon waaw noonu rek lañ koy defee kon ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ni si jàmm yàlla may ñu wér guddal fanu nag Cheikh Naama Aidara amiin guddal fanam bu baax ndax jàmbaar la yàlla xam na ko wallahi azim ku xool moom nu muy doxee ci biir tarixa bi ak ci biir jamaatul nasri nga xam ne jàmbaar la ba amul benn temps lu dul jamaatul nasri tarixatul xaadiriya ak waa jamaatul nasri kon ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla defal ñëpp jàmm yàlla defal ñëpp wér bala set incha allah ñu ngi xaar ñëpp ca jàmm gën Nimjaat ñu teral leen berneel leen ba ñu kontaan jërëjëf. mais nag tay Aziz daa mokkal tubaarkàlla la waaye ñun ki ànd ak ñun da nga wax waaye ministre de la jeunesse macha allah tubaarkàlla macha allah mbokk yi dañuy jox nag suñu bàyyi El Hadji ministre de la jeunesse tubaarkàlla loolu neex na la tubaarkàlla ñu jox suñu bàyyi El Hadji Cheikh Diallo moom it mu daal di dajale li ñu wax fii lépp incha allah rabbi tëj jotaay bi moom it wootee ci turu Cheikh Naama Aidara incha allah rabbi waaye woote ci turu Jamaatul Nasri yëpp El Hadji Cheikh dégg nga li sa naataango ngay wax ñu wax nga sonn incha allah. jërëjëf El Hadji Ousmane kàddu yi macha allah fa tabaarakallaahu li ci des bareetul waaye fulla ak fayda rek mooy mottali lépp ni nga ko waxee rek Cheikh Naama Aidara woo na ñëpp mboolem tarixa yi nekk ci Sénégal yëpp waaye nag ren mu bugg ci bis bi nag ñu waxtaane ci xam-xam ndax Cheikh Abdou Aziz ku ne xam na ni organiser na fi li nga xam ne moom mooy asni xëy na da ngay xale moo tax fekke woo loolu ñuy woo borom xam-xam bu mag ndeysaan muy oustaz Braham Diop mu koy teewee muy dajale waa Tiwaawan ñëw Cenaba ñëw waa Laayeen ñëw Ñaseen ñëw ñëpp ñu toog buntu këram duñ fa waxtaane dara Antou Fall mi xam ne li ma koy wax loolu xaala laaw xaala rasul Cheikh Naama Aidara dekkalaat loolu ren kon nag ñu ngi woo borom xam-xam yëpp rawatina ñi nekk ci tarixa Cheikh Saad Bou bi di jël kàddu di wax ñu ngi woo ñëpp ndax tey boo xoolee jotaay bi am na ku fi manqué muy sama rak Mouhamed Seck woo na ma sànq macha allah fa tabarakalaaw ne dafa xaw a am empêchement moo tax ñëwul waaye dinañu dabi fekk ñu Cees samedi incha allahu rabbi noonu rek nañ koy doxalee ba keroog ñuy àgg ci bis bi programme bi moom mooy li Aziz Sow mujjee wax léegi ñun daal gërëm nañu Cheikh Naama sant nañ ko ndax sagal nañu danaan am samedi ba dimanche Jaguar am mu jeex cérémonie doon am ci buntu kër gi mu ne déedéet xeeb naa ko de sikka lu ma de daal di koy génn yóbbu ko ci terrain bi macha allah fa tabarakallah Jaguar bi doon am ci biir kër gi mu génne ko yóbbu ko terrain bi kon ku yokkul ku wàññiwul yow yaa yokk macha allah fa tabarakallah mu te yokku na lool ba réew mépp xam ni Cheikh Naama Aidara dëgg-dëgg nag jàmbaar la yokku na bu ñu xëyee samedi vendredi incha allahu rabbi dinañu xëy wàcce kaamil alquran te bul xam sax lim bi ndax ren daf ko yokk ndax gis na Sénégal ni mu mel mu bëgg jàmm am lool di ci profité nag di nuyu njiitu réew mi président de la république Moussa Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre gouvernement bi yëpp di leen woo ci bis boobu ndax ñun kat suñu bis boobu rek la ñu am ku ko bëgg nañ la ku ko bëggul it bëgg nañ la ndax daara du ko teree dem macha allah fa tabarakallahu ndax baatin moo ko lal kon président ñu ngi lay woo ci bis boobu di la ñaanal yàlla nag yàlla may la wér ak gudd fan ajuma dinañ fa jàng ay kaamil alxuraan
ñaanal waa Sénégal ñëpp am jàmm. guddi gis ngeen li fay xew sunu mbokku Haalpulaar yi dinañu fanaanee tudd yàlla ba mu leer bu ñu xëyee samedi dinañu jàngaat ay kaamil alxuraan 17h ku ne xam na ko duñ ko wax kenn ñu jubali nag ànd ak sang bu tedd bi jëm ca bayal ba mu war a amal foofu cérémonie officielle nga xam ni doomu soxna yëpp ñoo fay toog ñi nga xam ni gouvernement bi ñëpp ñi nu yónni ñëpp danañ fa nekk incha allah ci cérémonie bi guddi gi nag muy guddi nag guddi gi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam guddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam guddi Cheikh na Cheikh Abdou Wadal guddi Cheikh na Cheikh Saad Bou guddi Cheikh na Cheikh Talibou yo waaye guddi cant ak ngërëm ñu ko Aziz Sow waxee léegi day neex day xumb day dagan te day yëngu. ñi jóge Mauritanie bëgg a mer mu ne leen bu leen mer. mu ne bu kenn mer ndax nag incha allahu rabbi bu ñu xëyee ca dimanche ga tàkkusaan ga ñëpp dallu xam ngeen nag aada ba la fay xew duñ ko nettali kenn ndax dañ koy répété waat rek ci guddi gi ñu ne day jeex ñu ne déedéet sunu mbokku séeréer yi dimanche ci guddi gi dañuy barkeelu am nañ ci cër bu rëy ndax daaw xalifa bi dani niñ ñëwalee olof yi ci guddi gi ñëwal ko naar yi ñëwal ko pël yi bu dimanche na ñëpp ñëw tamit ndax séeréer yee aye bu ñu xëyee lëndi moom loolu surprise la du ma leen ko wax ndax bu ma la ko waxee day yàq macha allah fa tabarakallaahu di nuyu nag sunu équipe bi nga xam ni boobu ba léegi macha allah fa tabarakallaahu dawuñu daayiwuñu buñ ñëwee guddi Cheikh Talibou ya ñoom ñëpp ñu dajaloo bàyyi seen yitte di ci jiital kenn muy Abdoul Khadir Diouf ndax ku ne xam na ko ak man ak télé Khadiriya international muy liggéey nag liggéey bu am solo macha allah fa tabarakallaahu Ahmed Babou tamit noonu mu nekk sunu rak ak sama ñaari jàmbaar yi nga xam ni fu Abdou Khadir nekk Habib ak Baara dama leen di gis yenn saa yi Ahmed Babou ma soxla ko mu jàppandi mu boole maag Baara yenn saa yi Abdou Khadir ma woo ko mu jàpp mu boole maag Habib loolu lu am solo la te xam ne ñun ñëpp Cheikh na Cheikh Abdou Aziz rek moo ñu dajale rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ñu dajale waaye Cheikh Naama Haydara moo ñu dajale du nuyuwaat sunu yaay ajaratu Sali Sarr ndax kuy jàpp ci communication bi la bu guddi gi ñëwee rek xamatul kenn xamatul dara li muy xam rek mooy na baax na jag kon lii moom moo doon kàddu yi El Hadj Ousmane. mi ngi noonu mbokk yi xam naa ni doylu leen sax ci jotaay bi waaye nag incha allah rabbi fii la ñu koy yemalee li nag mooy première li nga xam ni moo di ndakaaru bi. incha allah rabbi samedi ñu ngi jëm fi nga xam ni moo di Thiès incha allah rabbi bu jeudi nag incha allah rabbi ñu dellusiwaat dem fi nga xam ni moo di ci tableau publicitaire yi incha allah rabbi bu ñu fa jógee ca àjjuma bu ñu xool télévision yi waaye nag samedi incha allah rabbi ñu ngi jëm fi nga xam ni moo di Mbour waa Mbour da ngeen ñu xaar incha allah rabbi waaye nag fi ñu ko dajee nag mooy kër Cheikh na Cheikh Abdou Aziz kon mbokk yi lii nag moo nekkoon li nga xam ni moo di doxantu bi ñu amaloon fii ci BRT bi ñu ngi leen jox rendez-vous incha allah rabbi samedi waaye nag lépp fi lay xewee ci Télé Khadr international ak Al Amzali TV barik lana ya rabbana fi Sénégal bi jaay Abdallah Risali wari jaal jërë ngeen jëf